waaw. Père Tafa Gueye ñu ngi koy nuyu. waaw suñu xarit boobu. Camp. ah. l'infatigable sama promotionnaire Moustapha Gueye. Camp. ma nga foofa ca France defe naa. waaw. ñu ngi koy nuyu bu baax. su fi nekkoon ni maa ngi nuyu Madiagne ak Mohamed. Khady Gueye ak keneen ka. mais wax na dëgg. fàtte naa taw bi mooy Khady Gueye. waaw xam nga Moustapha li ko dal mooy dafa yaru ci sport manque ci sport def ci jàlloore bu nekk waaye bi mu jeexalee la gën a bëgg làmb sax nag. ndeysaan. Moustapha Gueye. non day dund làmb. combat préliminaire mën na ko guddeel àll. day dund làmb. day gis mbër mu daanu benn nit mu faan la. dëgg la. te xoolal li mu def ci làmb. non day dund làmb day dund làmb. il a beaucoup faire si la lutte sénégalaise. oui. moo tax ñu ngi koy nuyu bu baax. j'aime bien sa façon de faire. waaw dañ koy ndokkeel bu baax a baax. li ci mën a ñàkk di nuyu tamit soxnaam Jaraaf. Jaraaf waaw. suñu soxna su baax soosu. ndeysaan ñu koy nuyu di nuyu capitaine PK. nekk foofu ca Italie. waaye Ali Diop. waaw. ca New York. ak ñoomin. père fonk nga Ali Diop de. xale bu baax la Ali Diop fonk nga ko de. ak ñoomin Jibi Siis. bu laat Abdoulahad Ndiaye. ak ñoom Aliou Mané. waaw. ña nga foofa ca New York ñoom itam. waaye nuyoo bi dama bëgg nga ci jiital waa groupe Lutte TV. mais ñoom laa njëkk a nuyu bi ma ñëwee de. groupe ba.